ci sama question ki 392 maa ngi ci wax affaire commission d'enquête parlementaire xam ngeen ne temps yi xew na assemblée nationale jëmale ko ci affaire conseil constitutionnel affaire parrainage affaire liste pour les élections pour l'élection présidentielle de 2024 man mii jëbbaloon naa temps yële benn commission d'enquête ci affaire building administratif bu Mamadou Dia tey nag vraiment dama tiit parce que am na ku ma ne finalement travaux yi ñu doon def sax kenn mënu koo pare parce que building bi affaire électricité bu am suñu moytuwulee dinañ daanewaatal building bi ñu commencé à zéro muy loo xam ne man bëgguma ko dégg parce que dugal nañ ci au moins 50 ak 60 milliards soo compter xaalis bu ñuy dépensé pour que fonctionnaire yu fa waroon di liggéey ñu luwalee ñu liggéey feneen donc vraiment affaire ci building administratif war na di jublu en tout cas su nekkee président nañ leeral mbir bi ñaareel bi mooy ne évidemment bu ma ko jëbalee bureau assemblée nationale nangu ko par contre commission d'enquête ci affaire conseil constitutionnel bi nangu na ko lu tax waa Benno Bokk Yaakaar dañoo yeewu suba léegi d'accord na ci transparence wala leneen moo tax en tout cas dinañ xam rapidement lu tax loolu yëpp am asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Président